ku bëtam tegu ci yow dana texe fii texe fële moom la sëñ Moussa Ka di wax ni keroog la daan jox Ceerno Faati manto ni ko demal ndaam ne la mag ñi santu te fu ma am kër nang fa dox fanaan fa ndax ku la gis kët texe fii ak foofa kon bokk na ca la ko sëriñ bi dim en 1914 mu sañc te booba sañc na Daaru 1912 1914 peste bi déclaré mais teewul sëriñ bi woolu ko ni ko demal sañcaat Touba mu dem sañc ko ba mu ñëwee nag la soog a lakk dëkk bi dem ci Nkóoni ba mu fa def ba mu fa 1919 waxoon naa ko ci la ko sëriñ bi woolu ni ko demal sañcaat Touba def ko sàkkati seng ak néegi seng léegi nag borom Daaru Muxti dafa am aspect boo xamante ni duñu ko waxtaane te dafa jara wax maanaam téléspectateurs yi ñuy seetaan dafa jar ñu wax leen ko dëgg la borom Daaru Muxti bi Sëriñ Tuubaa di tàggoog moom bàyyi ko Mbàkke Bari wax naa leen ni booba ñeenti fan moo tee wax sa teru sëriñ bi bàyyiwu ko ay sàq bàyyiwu ko ay dépense bàyyiwu ko ab dund bi mu jógee Mbàkke Bari dem Mbàkke ba bi muy dem Mbàkke Bal wax naa leen ni fanaan nañu sàq waaye dem nañu moom njabootu Sëriñ Tuubaa gi ba amatuñu lu ñuy jëfandikoo borom Daaru Muxti dégg ni am na kuy jaay am sàq ñetti dërëm la koy jaayee mu yónnee ca ni nee leen borom sàq man na ma ko lebal bu sunu borom indee ñetti dërëm ma fay ko ba ñu demee borom sàq ma ni bu ngeen demee nee leen Ceerno sama sàq bi jaayut mayewut sarxiwut dama koy jaay ñetti dërëm ma jaay ko bu ko amul dama fi bàyyil sama sàq te sàq ma mag ñi nee nañu sàq la moo xamante ni mbër boofu law na ca mbër boofu law na ca mooy lan mooy sàq moo xamante ni borom soxlawu ko semb ko bojj ko ba nawet jot garab yii di law ñu di ko wax mbarbeef law ca ba muur sàq ma bu nawet bi jeexee daf cay wow moom la ñu naan sàq moo xamante ni mbër boofu law na ca boo mu waxee loolu borom Daaru Muxti ndaw li ñu wax loolu borom Daaru Muxti ca suba sa sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan indi fa addiyee ñetti dërëm borom Daaru Muxti yónnee ni nañu jënd sàq ma bañ ko jëndee mu ni nag nanu jàpp ci loonu jàppoon bu bët sebbee nu xët ko maanaam nu ubbi sàq mi tàmbali ko bojj ba bët sebbee borom Daaru Muxti daf ni pepp day su fekkee mbay rek moo koy maye dootuma ko ñàkk waaye loolee mu waxoon nekk na fi di béy ba pendant la deuxième guerre mondiale gouverneur bu Sénégal yebal commandant bu Louga mu ñëw ci borom Daaru Muxti ni ko prisonniers de guerre yi dañoo amatul ceeb bu ñu leen dundalee dañoo bëgg nga jox nu pepp mu nuy dundalee prisonniers yi loolu c'est pendant la deuxième guerre mondiale 39-45 waaye la ko jiitu en 1935 am na journal bu doon génn ca France ñu doon ko wax Le Temps def gouverneur du Sénégal dafa bind le ministre des colonies ni ko Sénégal di ren béykat yi bi ñu béyee ba noppi bi ñuy jaay seen ren dañu jaayale seenu jiwu ren Sénégal du ñu béy gerte ndax jaayaale wàll nañ seenu jiwu ndax booba français yi li ñu soxla ci gerte bari na nga xamante ni ci port bu Kaolack fi la ñu ko doon chargé ci bateau yi ñu di ko yóbbu Bordeaux am na loolu sax xam naa dafay dul xaj waaye Serigne Touba à partir de 1916 bi mu nekkee Diourbel tubaab yi noonu woon ko yóbbu ko Gabon yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko Thièyène indi ko Njaareem dem ba bëgg koo takkal Croix Légion d'honneur dem ba créer ab conseil consultatif boole ko ci moom nit ki mënoo koo noonu ba yàgg nga di ko neexal ndax 1921 bi ñu ko convoqué fii gouverneur Merlin bi mu ko wooloo Dakar ci palais bii Macky Sall nekk tey bi mu ñëw mi ngi ànd ak sëñ Modou Moustapha ak maam Cheikh Anta bi muy yéeg escalier yi mi ngi jël benn loxo bi teg ko ci mbaggum sëñ Modou Moustapha bi ci des ci mbaggum maam Cheikh Anta waaye ba ñu ñëwee le gouverneur ni interprète bi neel sëriñ bi ñoo ngi koy sant di ko gërëm sëñ Touba def ne interprète bi loolu de buñ ma dana ma jaaxal ndax li ma ànd ak ñoom lépp musuñu maa sant lu ma def musuñu maa tere lu ma bàyyi kon ñoom bu ñu ma santee man dana ma jaaxal nit koo xamante ni musoo koo digal mu def musoo ko tere mu bàyyi boo ko santee dana ma jaaxal mu ne ko nag neel tubaab bi ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax ñoom ñooy escalier bi nga xamante ni
nattu bi ma jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom laa jaar maanaam ñoo ma teg nattu boobu daal ñooñu nag bu ñu demee bay neexal sëñ bi yàlla dimbale nu ñuy gëstu ba gis ni ndekete boobu tubaab yi dañu ni li ñu soxla ci gerte murid yi rek ñoo ko mën a béy léegi nañu neexal seen kilifa gii nekk njaareem ngir lu nu bëgg ci gerte ñu mën nu ko maanaam loolu doon nu neexal yépp du dañoo yéene woon sëñ bi aw yiw wala dara mais gerte la ñu soxla woon te ñoom nee nañu li ñu mën a béy li soxla ci gerte murid rek ko mën a béy léegi en 1935 bi ñu waxee loolu gouverneur bi mu bindee loolu mu ni nag le ministre des colonies la seule c'est Ibra Fati le marabout de Darou Mouhty l'administrateur de Louga ñëw Darou Mouhty ak ses collaborateurs ñu ne borom Darou Mouhty daal dañoo soxla 60 tonnes ndax moom la ñu war a séddale aw jiwu ci Sénégal te jiwu amu fi ndax béykat yi dañuy jaay bi ñuy jaay dañoo jaayaale seen gerte borom Darou Mouhty jox leen 60 tonnes ñu séddale ko ci province yi canton yi séddale ko moo doon capital semencier bañ ko séddalee ba noppi commandant bu Louga ànd ak ay collaborateur am ak seen i këyit ñu ñëw Darou Mouhty bi ñu ñëwee ñu ni borom Darou Mouhty léegi dañu ñëw pour modalité de paiement yi maanaam 60 tonnes yi nga nu lebal nan lan la koy feye borom Darou Mouhty ni leen ah yéen ngeen di amaka ñàkk ma di leen lebal kuy amaka ñàkk nan laa koy lebal man jalla jalaaluhu mi nga xamante ni bii du ñàkk mu yàlla moom laa lebal waaye lebaluma leen loola tax na bañ ca tegee ñetti at journal officiel bi génnoon ci le 11 mars 1938 le président de la République bu France dafa jël décret jël 250 cultivateurs ay béykat yu nekkoon ci li France yi def Maroc Tunisie il y a les Gouanes maanaam Gouanes France maanaam li France yi lifoon lépp daal ñu tànn ci 250 agriculteurs maanaam ay béykat mu jël décret nommé leen ordre national du mérite agricole 250 yooyu ñaari sénégalais ñoo ci nekkoon li ñaari wolof soo demee ca liste ba numéro 120 Ibra Fati marabout à Darou Mouhty numéro 160 Mouhamadou Moustapha cultivateur à Tindodi 250 yooyu borom Darou Mouhty ak sëñ Modou Moustapha rek ñoo ci ay béykat te li ci kiimaane mooy borom Darou Mouhty ba muy jël décision ni du fait que mbay moo koy maye dootuma ko ñàkk booba sëñ Modou Moustapha mu ngi toog ci dal juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at borom Darou ànd ak moom di béy ba mu dem ba wuutu Serigne Touba di béyandoo ak borom Darou Mouhty ba ñoom ñaar ñu décoration boobu ñoom ñaar ñoo ko amoon ci AOF kon ñu gis ni li mu doon jox Serigne Touba ci ay sàq ndax amoon na beneen famine bu fi am boo xam ne Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na gouverneur daf ko ni bojjal pepp mi ndax Sénégal dunde ko ñu yebal kuñ doon wax yat nag yoro sëñ nee na wolof yi dafa leerut mu bàyyi ko Louga ak ànd ak ku ñuy wax jaabi nee na bi mu ñëwee mu ni borom daaru suuf si dafa bari ba mel ni maanaam pepp mi dafa bari ba mel ni suuf si léegi mën nga noo jaay faxa benn dërëm xam nga lan mooy faxa mooy lan 30 kilos 30 kilos dërëm benn dërëm ñu ni ko léegi dugub ji bari na ba mën nga noo jaay faxa ñaaru xar mooy 20 kilos faxa mooy 30 kilos mu ni ko nag dégg suuf si daf maanaam pepp mi dafa bari ba mel ni suuf si kon mën nga noo jaay 30 kilos yu nekk benn dërëm boobu de amoon nañ autosuffisance alimentaire sëñ Abdou Khoudous nee na te li ma ci gën a neex mooy chef de canton ya doon lakk këram bi sëñ bi demee ñoom ñoo jot ay instruction bu ñëw Darou Mouhty di rang ci bu ñu naan leen borom daaru ubbeegut bu borom daaru ubbee ñuy bojj di leen solal ci ay saaku di leen jox ñu yóbbu ko ci seen i canton di ko séddale loolu mooy termination ndax damay bañ a guddal mais jikkoy borom Darou Mouhty dafa am benn sëtam bopp muy Serigne Mbacké Madina yàlla na sunu borom yokk ay leeram amiin nee na maamam jooju borom Darou Mouhty maamama ndax soxna Faty Issa Diop moo am soxna Aminata Lo ñu jox ko Cheikh Moustapha El Kérim mu taawloo ca maanaam jarbaatu borom daaru lañ jox Cheikh Moustapha El Kérim mu taawloo ca soxna Mariamu ak Serigne Mbacké Madina
kon borom Daaru Muxti maamam la ci yaari wet yëpp sëñ Mbàkke Madina nee na maamam jooju di borom Daaru Muxti di jikkoom yi li muy bari moom jikko ji gën a neex sëñ maam Thierno ko no maanaam lu yàlla def rek mu neex borom Daaru Muxti boo ñëwee ni ko sama soxna dafa am gone diw gane na mu ne alhamdulilah nga ñëw ni ko sama baay daa faatu mu ne alhamdulilah moom loolee bi ko sëñ Tuubaa waxee loo bëgg lu yàlla def mu neex ma loolee ca la ne woon bokkoon ni ci jikko yi borom Daaru Muxti itam jikko joo xamante amatul fenn mooy lan mooy xam sikkus nit ba noppi dàq ko koo nëbb est-ce que Alimatu xam nga loolu déedéet xam sikkus nit ba noppi dàq ko koo nëbb waaw bari sutura voilà xam ni kee day naan sàngara dëgg la di ko nëbb yow mu wóor ni kii day naan sàngara yow nga di ko dàq nëbbal naanu sàngaraam googee loolu dafa bokkoon ci borom Daaru Muxti yooyu valeur la mooy maanaam xam sikkus nit dàq ko koo nëbb bokkoon na ci ay jikkoy borom Daaru Muxti itam mooy mën a faj ba noppi bàyyi ngir yàlla nga tooñ ma man laa duma waaye la ngir yàlla loolu dafa bokkoon ci jikkoy borom Daaru Muxti léegi na ñëw ci borom Daaru Muxti ak élevage xam nga fi nu toll ñiy élevage Sénégal nag lañ fi yar xar béy ak ganaar te ganaar sax léegi c'est artificiel niveau industriel lañ koy def ganaar yoo xamante ni c'est des ganaar artificiel deesu ko boof ak nu mu tuddati borom Daaru Muxti sëñ Moussa Ka nee na lu war mu def ko jugalam day gaaru baa ak i mbaam lañ daa wutal fa daaru xaritalaa béer ak i béy ay naaga bés addunay baax sàmm yaa ngay saaga borom Daaru Muxti dafa amoon gétt yoo xamante ni ay donga ñoo daan di ko sàmm muy ay gëléem mu amoon ay fos gétti fos yooyu ay taalibe ko daan sàmmi transport ñetti téeméer ak ñett yi daan jógee ci ngóoli gee sëñ bi ne di sëf pepp di ko yóbbu njaareem ndax sëñ bi dafa bëggoon sëñ Abdou Khoudoss nee na sëñ Tuubaa def ni moom li ak njabootam de dafa bëggoon muy jóge ci borom Daaru Muxti ndax waxoon naa leen ni moo ko blindé woon ba mu feeñee njëkkante ko ndax nee na borom daaru lu mu ko jox rek lu dagan la lu xalaal la dafa amoon géttu mbaam moom la ñuy wax juggal dafa amoon dong yoo xamante ni bii dañ daan sàmmi mbaam mi ci dàqoon a sëf ndax borom daaru jàmbaar la woon joo xamante ni bii musul bëgg ko offensé mbaam mi dàqoon a sëf ci mbaam yi daf koo tuddee woon doomi nijaayam soxna Ndaak Jóob booba Daaru Muxti bari ay bukki ñu sàmm yi dem sàmmi mbaam yi am mbaam mu lekk mbaam muñ tuddee woon Ndaak bukki bi lekk ñu ñëw bukki bi ñëw lekk mbaam ma ñu ñëw wax ko borom daaru mu daal joxe cartouche ak ay fetal ni leen bukki ba lekk Ndaak bopp balaa soxla fii la waral fetalu waa daaru yi danaa ci ñëw ci fetal yi ñu daal di tasaaroo ci àll bi ba ñëw fekk ak dédd ñu fekk fa bukki buy nelaw ñu fetal ko xar biir ba fekk ca restant bi ñu dagg bopp indil ko borom Daaru Muxti ni ko mbaam bukki ba lekkoon Ndaak de mbaam bopp baa ngi nii mun leen waaw nañ ko defee noonu rek moom kenn daawu ko tooñ fi ñu toll wax naa leen ni ñun fi ñu toll ñii sàmm la ñii sàmm dëgg la gisagul nga fi ku am gétt gileem borom Daaru Muxti dafa amoon triche ay baa gétt goo xamante ni bii taalibe yi ñu sàmm baa yooyu sëñ Abdou Khoudoss nee na moom rek moo ma sa yët Sëriñ Tuubaa njaareem ay baa jële ko Mbàkke Kajoor amoon na dongo yoo xamante ni lan moo doon seen liggéey rabb ay buum yu ñuy yeewe ay tef maanaam béy yi li ñuy jur am na taalibe yoo xamante seen xëy ak seen gont mooy rabb ay buum yu ñu leen yeewe rek ak mburtu yi nga xamante ni xar yi ñoo ko jur amoon na taalibe yoo xamante ni rabb ay tëgét xaw ma ndax Alimatu xam nga tëgét mooy lan tëgét bu ñu ëllëg soow bi pour mu way ca kaw tëgét ga lañ koy aj bu wayee ñu faat ko ci la ñu doon génnee diw ñor ak yooyu ndax ak diw ñor ak yooyu am na taalibe yoo xam waxuma la benn jour mais loolu rek moo doon seen liggéey mu amoon ci ay xët Baye Serigne Sakho nee na xët yi bi ñu nekkee Mbàkke Kajoor am ponkal mooy yenu saaku samb ñukk buy def kilo bu bënnee coll bi di dox pepp mi di tuuru xët yi topp ci di for bu demee ba saako bi jeex bu wàññee ko du gis wenn pepp xët yi nu mu toll woon kon borom Daaru Muxti foofu la nekkoon autosuffisance alimentaire lépp lu nuy sàmm lu ne rek borom Daaru Muxti amoon na ca ab lim buñ daan def foire Louga sama waajuru jigéen nee na ma commandant da daan abbu si sikkati borom Daaru Muxti yi dañoo amoon sikki yuy boobu ci suuf ak ay nopp yu kii bajjën yu gudd nga xam ne bu ñu leen yóbboo dañ ciy takk ay fulaar borom daaru espèce yooyu yëpp def ko amoon loolu moo taxoon
këram kenn mosu faa génne dem naan da ngay wuti xorom bu jëm ci cin borom Daaru Muxti lépp mat am na rakkam ju ko mas a gane ci Mbàkke Kayoor fi ko borom Daaru Muxti dalal mu dégg lu naan di ab buri dip ca tàkkusaan ba ko borom daaru di yeewi mu ni ko wax xanaa da nga fay yor ay naar yuy wulli ay der mu ni ko ndax lan mu ni ko man kat fi ma nekkoon damaa dégg buri bu daan dip borom Daaru Muxti ni ko loolu de taalibe yi taxani seen say matt yi ñuy yenneeku moom nga doon dégg booba kon matt ma nu muy toll ko maanaam aspect yooyu dafa am solo pour ñu waxtaan ndax ñuy wax autosuffisance alimentaire te borom Daaru Muxti béyewul woon ay tracteur booba semoir sax amut machine buy ji amut booba dañu daan larmet ak a konko waaye la mu doon ñoral sàqi fukk nga xamante ni boo ko bojjee day ëpp ay 20 tonnes da ci daan jox Sëriñ Tuubaa fukki sàqi fukk maanaam ci nga ko liggéey di sikóor yi dàggale woon foofee borom Daaru Muxti mas na faa ñu mbojj mi sol ko ci ay saaku yóbbooguñ ko ñu dugal ko ci sàq yi ngir war koo yóbbu njaareem booba sëñ Ousmane fa nekk am ku fa ñëw ni ko jox ma dugub ji sëñ Ousmane ni ko dugub ji de dugub bi mag la ndax mbojj nañ ko dañ ko yóbbu mu ni ko boo ma ko joxut de bu may woon dëkk bi gannaaw sàq yi di tàkk sàq yi la ko wax sëñ Ousmane ni ko dugub bi mag la mais ba mu demee dafa génn dafa woon ci ngóoli gannaaw rek sàq yëpp tàkk jëppet tàkk taalibe yi daw sëñ Ousmane ni bu kenn laal ñu bàyyi mu lakk ba daanu ba bëpp sëñ Ousmane ni leen génne leen saaku yi ñu daal di nu mu tuddati amu ca benn saaku bu xooyee mu sax amu ca kee la mu waxoon ni daggay ni sàq yi dara lakk na waaye pepp mi moom dara lakku ci maanaam dafa bokk sax ci turi borom Daaru Muxti yi borom dàgga yi li ñuy wax borom ndomb ak baat gi borom mbaxanam curu cere borom kàll ak ndigg gi borom béyte ak maqaama daf cee bokkoon itam borom dàgga yi dafa bokkoon ci turi borom Daaru Muxti kon dafa doon liggéeykat boo xamante ni bii dafa mënoon ci jaamu yàlla man ci liggéey loolu nag parce que bu ñuy waxtaanee nii borom Daaru Muxti ñuy fett su naan est-ce que non bu ñuy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy fett dañu war a xool ci seen jikko yooyu jànge ci bu ci doon benn sax buñ ko mënul ci itam nu jéem ko ndax